asalaamaaleykum mbokku Thiali asalaamaaleykum mbokku convergence autour du président et notre candidat Karim Meïssa Wade maa ngi beral sant ak gërëm suñu jigéen di suñu xarit bokk si ndeyu parti bi fii si Thiali muy maam Soxna Meng ak ñi mu àndal def mobilisation bu takku bii jot na it ñu koy leeral pour nit ñi xam ne ëllëg bu 100% waree jib fii si Thiali maam Soxna Meng ñoom doyen Ba ak ñoom Mbay ñoo koy dëkkal ak ñoom Mor Ndiaye fii si Thiali parce que forte mobilisation bi wane na ko firndeel na ko it parce que toog ba 1 heure 2 heures 3 heures du matin di xaar lu mel nii benn nit moo ko waral muy Karim Meïssa Wade parce que askan bi tay nañu askan bi sonn nañu askan bi dee nañu si ni nga xamante ne moom la nguuru Macky Sall ak ñooñam bu tale yore réew mi waaye nag ñuy laaj luy ndeyu rakku président de la république Macky Sall muy Aliou Sall saaxee koom-koomu réewu Sénégal ñu koy jiiñ waxu pétrole mu taxaw ne du giñ sénégalais yi loolu may laaj fan la ko teg dafa war a wax dafa war a édifier sénégalais yi parce que kopparu réew mi la pétrole askanu Sénégal la donc dafa war a wax su bëggee jàmm su bëggee jàmmal Sénégal su Aliou Sall weesoo am na beneen nébuleuse bu gën a yees muy problème concession pétrole bi nga xamante ne ministre des finances Amadou Ba moo ko signé loo xamante ne nguuru Sénégal war na fi bénéficier plus de 100 milliards ñuy wax 100 milliards di ñu wan këritu 38 milliards ñun nag Sénégal la ñu ñor askanu Sénégal la ñu ñor koom-koomu Sénégal la ñu ñor ñuy ñaan ñuy laaj ñu instaurer une commission parlementaire pour ñu enquête ci avoiru Amadou Ba ministre des finances parce que koom-koomu réew mi la yor kuy dem bay fay 800 millions pour defar image am kuy dem bay signer contrat concession yu nébuleuse muy Sonatel Necotrans et autres laaj na mu giñ Sénégalais yi wax leen alalam ak li nga xamante ne coalition Macky 2012 mu ngi ko doon jiñ mu leeral Sénégalais yi kon nag Sénégal suux na lu koy suuxal mooy Macky Sall ak ñoñam yu mu àndal parce que tey war nañu leeral askan bi war nañoo giñ nit ñi war nañu wax li nga xamante ne suñu ndey ak suñu baay ñu ngi koy jàngoonteel ouverture classe yi wane na ko courant bi cher na ndox bi cher na loyer bi ñu doon jël di ko naxee nit ñi ay naxasa kandang la donc tey jot na benn alternance crédible moo am Sénégal kenn la askan bi yaakaar kenn la askan bi yaakaar tey fi ñu jëm muy Karim Meïssa Wade li fi nekk tey ci Thiès forte mobilisation bi firndeel na ko parce que toog ba 1 heure 2 heures 3 heures du matin gungee ñu ba heure bi gëm-gëm moo leen tax parce que ñi fi toog tey war nañoo bu la ba tey ma leen di ñaan ubbi nañu carte d'identité yi dem leen ngeen inscrire préparer échéance législative 2017 yu ñëw ak élection présidentielle yu 2019 militants et militantes chers frères convergence autour de notre candidat le frère Karim Meïssa Wade c'est toujours un moment agréable pour moi de se retrouver devant vous pour communier ensemble sur la situation catastrophique du pays. Cette rencontre survient au lendemain de l'éclatante victoire obtenue par notre frère Karim Meïssa Wade à la prochaine présidentielle devant la justice française. À l'instar de notre comité d'électeurs, je me réjouis de la décision du tribunal de Paris qui a débouté l'État du Sénégal de sa demande de confiscation des biens de Karim Meïssa Wade et de Ibrahima Abou Khalil dit Bibo Bourgi.
Chers militants et militantes, cette importante victoire survient après celle obtenue devant la Haute Cour de justice de la CEDEAO, devant le groupe de travail des Nations Unies. Sur la détention arbitraire, il faut ranger dans cette dynamique le fait que la douane des juges d'instruction du tribunal de grande instance de Paris avait déclaré recevable la plainte pour détention arbitraire déposée par notre frère Karim Meïssa Wade. Il faut le dire avec force, le régime de Macky Sall vient de subir un camouflet sans précédent en finissant d'instrumentaliser la justice de notre pays. Ce dernier fait la honte de nos magistrats qui ont fini d'être instrumentalisés dans le seul but de détruire un adversaire politique. Nous ne l'accepterons pas. Il est déplorable que d'autres juges donnent la leçon à nos juges par la seule faute de Macky Sall. Après cette décision de la justice française, à mon tour d'exiger la restitution de tous les biens expoliés et volés à notre frère Karim Meïssa Wade et à ses compagnons d'infortune. Restituer la maison familiale du point E appartenant au frère secrétaire général du parti, Maître Abdoulaye Wade, saisi par Macky Sall et immatriculé au nom de l'État du Sénégal. Macky Sall a transformé ce pays en pays de scandale, accompagné de toutes sortes de corruption, de magouilles, au seul bénéfice de sa famille et de son clan. Le régime de Macky Sall, c'est la malgouvernance, les marchés de gré à gré qui explosent. Ces magouilles sont à des coûts plusieurs centaines de milliards. On peut citer les dossiers de l'ARTP sur l'amende de la Sonatel, Mittal, Petrotim, Sonatel, Bictago, Necotrans, autoroute Ila Kourwa, plateforme de Diamniadio, la liste est longue et grave. Nous invitons Aliou Sall à se prononcer clairement sur le débat en cours concernant le pétrole, parce que les Sénégalais ont envie de savoir. Parlons du cas Amadou Ba, le ministre des Finances. Tous ces scandales portent quelque part son empreinte. Nous nous posons des questions sur l'origine de sa fortune. Un simple inspecteur des impôts qui est assis sur une aussi grande fortune qu'il n'a pas hérité pose le problème de l'éthique au sein du gouvernement de Macky Sall. D'ailleurs, le cas Amadou Ba avait fait un scandale dans son propre camp. Macky 2012 avait accusé implicitement d'enrichissement illicite le ministre de l'économie et des finances. Macky 2010 disait ne pas comprendre qu'un ministre de la République chargé de sauvegarder et de gérer efficacement nos finances se permette de payer 800 millions uniquement pour peaufiner son image. La coalition Macky 2012 avait demandé à l'OFNAC de s'autosaisir immédiatement pour tirer cette affaire au clair. Ce n'est pas tout, puisque les leaders de Macky 2012, toujours à propos de Amadou Ba, s'interrogeaient sur sa responsabilité dans l'affaire Tahibou Ndiaye, qui était sous sa tutelle au moment de la commission des faits incriminés. Que diantre Amadou Ba doit être traduit devant la CREI et l'OFNAC pour enrichissement illicite sur le dos du peuple sénégalais. Le PDS sera de la marche du 14 octobre. Nous allons nous mobiliser pour démontrer à la face du monde l'échec du régime dictatorial de Macky Sall, les violations des droits de l'homme, un pays où on tire sur ses prisonniers. Le PDS sera de la marche du 14 octobre pour démontrer notre ancrage au sein de l'opposition et surtout pour dire aux Sénégalais et Sénégalaises que le parti de Maître Abdoulaye Wade reste une grande formation politique malgré toute cette volonté de Macky Sall de nous combattre. Le mot de la fin, je tiendrai à saluer l'engagement à mes côtés des mouvements karimistes, leur engagement sincère pour le triomphe du SOPI, où le SOPI est bien vivant et sera toujours au pouvoir dès 2019. Vive les mouvements karimistes,
Vive le Parti démocratique sénégalais. Vive les frères et sœurs de Tchali. Ensemble, unissons-nous, nous vaincrons. Sopi, Sopi, Sopi.